na alaaka bu dox diggante basmala ak astaghfirullah bismillahi rahmaani rahim ak astaghfirullah am na fu ñu lëkkaloo basmala bismillahi rahmaani rahim wahab lanaa bi xaqi baa i basmala wa chiini wal miimi waaye nag si ruuran kamala la Sëñ Tuubaa wax yàlla nag ma may ci barke baawu bismillahi rahmaani rahim ak siin géeg miim gi mbégte moo xamante ne nii day sax te mbégte mooy ànd ak xéewal léegi nag boo jëlee ñëw ci bismillahi rahmaani rahim fukki uruf la ak juróom-ñeent bismillahi rahmaani rahim saa su ko nit ki waxee ñu effaceel ko araf wu ne ñetti junni yi ñaawteef bindal ko ci ñetti junni yi yiw heure bu ko nit waxee ñetti junni ñaawteef la ñuy dindi la ñuy dindi ci ay bàkkaaram bindal ko ñetti junni yi yiw ba fukki xuruf yi ak juróom-ñeent jeex léegi loolu lépp boo ko calculé 47000 ñaawteef lañ lay dindil ak 47000 yiw la sunu borom di bindal ci benn yoon bi nga wax bismillahi rahmaani rahim. est-ce que bismillahi rahmaani rahim képp ku say bàkkaar jaaxal wala nga tiir sa digganteeg sa borom wala nga ragal ni boo dee dem sawara toog bu jekk nga jublu penku wax bismillahi rahmaani rahim fukki junni ak ñaar fi daawu nga sa bopp dee rek la teree dugg àjjana 12000 bismillahi rahmaani rahim bu dee nu koo xamante ne nii dafa ragal mbirum yoon mbiru justice na koy def bis bu xëyee na koy def juróom fukki yoon booleeg day wax laa xawla wala quwwata illa billah aliyul azim juróom fukki yoon maanaam bismillahi rahmaani rahim laa xawla wala quwwata illa billah aliyul azim juróom fukki yoon nga boole leen heure bu ko dee def du am problème bu justice bu dee na ku ñu convoqué mu war a dem mu def ko juróom fukki yoon bu demee ka mu mën a dem moo xam sa directeur la moo xam police la moo xam tribunal la kooku bala ngay àgg sunu borom dana ko nooyal ba mu mel ni ab éponge maanaam dana jàppandalal sa mbir te doo fa am benn fitna loolu bismillahi rahmaani rahim da koy def bismillahi rahmaani rahim am na ci benn talsam waxoon naa ko fi muy ahu jatala fasiko ha hamuzana so xabdata xayson ka masalen ha saqin ab sa saaloho faqu jama sa taytala yi ha tafsala hama naqasin allahu muhammadu 66 uruf la mais boo ko xoolee loolu ma wax ne noonu rek 12592 bismillahi rahmaani rahim la heure boo duggee ci biiri armeer wax ko fa ñu jéggal képp ku ñu doon bëggal dañ lay jéggal loolu moo tax nag njëriñu bismillahi rahmaani rahim garaaw. mais yu làqu yi. waaw wala ay secret la yoo xam du ñëpp a ci war a am man. maanaam déedéet day am nag suñu borom mooy jël nag xam-xam jox ko ku ko neex. moom xam nga moom yafalu macha allah. waaye nag li ma fa'aalun limaa yurid lu ko neex lay def yàlla. maanaam fi ne nii li may wax nii lu mu yomb ci ni ma koy waxee. am na ci ñoo xamante ne dafa jafe. duñu xam sax li ngay wax. waaw duñu ko xam waaye nag kenn ku ci nekk nag war nga cee mën a am loo xamante ne nii war nga cee comme ni ngay amee. as cof maanaam ni ngay amee boîte pharmacie sa kër. nga xamante ni léeg-léeg aajo dina la bett nga jóg fajal ko sa bopp te du jar ngay dem sax ci médecin bi waaye nag boo demee ba mu tënk nga doog a ñëw ci médecin bi. man basmala lu ne laa ciy def basmala. ci secret lu ne laa ciy def ci basmala. fi ne nii am na ci càngat gu baax koo xam ne de 12000 bismillahi rahmaani rahim boo ko bindee fi ne nii ànd ak yi muy war a àndal di ko sangoo yi muy war a àndal bariwul laj ko lañ bu neexare ngay jël ak jar nga boole kook moom di ko sangoo fële kulli xelin suñu borom da lay ubbi maanaam day dindi ay liggéey day dindi ay jafe-jafe te ba pare lépp looy xëccoo boo ko dee sangoo suñu borom da lay dimbali ci loolu ci bismillahi rahmaani rahim. d'accord mbokk yi ma fàttali ne ba léegi ñu ngi ci waxtaan wi nga xamee ne moo di yoon wi tey nag ñu dalal fi Mouhamadou Moustapha Samb muy borom xam-xam ñu ràññu ko itam mu nekkit taalibu Serigne Touba ba tuddee boppam soldaaru Serigne Touba waaye itam ñu xam ci moom ay mbiri xam-xam yoo xam ne yu lu wér la te man loolu su ma ko waxee war ngeen ko mën a gëm ndax itam du ñu dugg ci lu ñu xamul waaye xam na ne borom àll wala ay d'ailleurs am na ñoo xam ni dañuy ñëw léeg-léeg di ko sàkku ci moom tey di borom xam-xam waaye lii tey firnde la ci ni ma ko waxee woon léegi waaye ko soxlaat na nga ko woo ci 78 121 14 13 danaa waxaat beneen numéro bi alors xam nga lii yëpp nag dafa am daj dëpp gi te moo di salaatu ala nabi mooy julli ci yonent bi ba ay salawaat nag ñu am yu bëree bëri dama xamul nag yéen ci seen tënk yéeg ci seen kii yi daf ci am yooyu tawarkalla wala waaw bari na xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ci saaba yi ku ko laajoon ni ko bis penc kan moo fa ëpp doole kan moo fa ëpp daraja mu ne ko sallu bi kii julli ci man moo tax boo xoolee Sëñ Tuubaa daa jël at mi muy fukki weer ak ñaar mu ni salaatu sitta bi marxi sitta taati ibata mahati sha'i juróom benn weer yi damay tagg rasulillahi juróom benn weer yi may julli ci moom nga xamante ne at mi day daal di jeex
léegi nag salaatu ala nabi mooy li nga xamante ne nii képp ku koy def ak ku mu mën a doon mën ngaa waat ni yaag yàlla yaa koy yéen a bokk di ko def yaag malayka yi yéen a bokk di ko def te li jaam bi di defandoog yàlla yërmande lay doon ci moom ndax julli ci yonent bi lañ wax julli gi ñu xam nag muy allahu akbar sami allahu liman hamida rabbana walakal hamdu googu moom yàlla képp lañ koy defal mooy prosterné wu di sëgg waaw sigi boobu moom yàlla képp lañ koy defal ak def sujjóot waaw waaye nag julli gii ñuy wax nag muy julli ci yonent bi loolu ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la nga xamante ni képp ku koy def muy mécceem yàlla yaag yàlla yéen a bokk métier. inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi waaw yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi. léegi nag farata la ci jaam bi donte benn yoon la ci bis ci dundam mu julli ci yonent bi. am na benn labbe benn ku baax koo xamante ni nii dafa faatu bi mu faatoo boo xoolee Ibris bi Alaaji Abdul Aziz Dabax bu mag bi. bind turandoo bi nekk Tiwaawan. moo bind Ibris. Ibris boobu bi mu ko bindee am na ci chapitre boo xamante ne daa am waa ji bi mu faatoo dañ ne dañ koy yóbbu safara sunu borom ni leen déedéet bu leen ko yóbbu de ndax kooku mës naa ubbi ab téere gis ci turu sama xarit bi daal di julli ci moom. te julli googu mu julli woon ci moom nag nangu naa ko moo tax du koy dem sawara. kon képp koo xamante ne nii ragal na bëgg na àjjana. bëgg am ay martaba bëgg jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg yàlla di ko jégal bëgg yàlla di ko wërsëgal nay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te képp kuy julli ci yonent bi ak ku mu mën a doon kenn du la gis di la yërëm. waaw salaatu ala nabi gu wér nga di ko liggéey amul kenn ci àdduna ku lay gis di la yërëm waaye yi ci gën nag mooy yi nga xamante ne yonent bi da koo jàngale. lu mel ni salaatul ibrahimiya gis nga fi ne moom dañ ko indi ca ñaareelu taaye ba nga xamante ne nii mooy mu nekk sunna nga xamante ne nii mat gu mu mat la moo tax ñu di ko indi nga xam nit ki lu mu ko fàtte ci julli salaatu ibrahimiya nga xamante ni loola moom lu wér a wér la ni benn salaatu gënu koo mat bu dee salaatul fatiha nit ki yi nga xamante ni jàpp na ba pare def farataam jàpp ba def ñaan nga mu war a teg ba pare teg ci salaatul fatiha jaamu yàlla gu mu jaamu yàlla ci njàpp moom sunu borom dana ko nangu te ba pare bu fekkee ne dafa jàpp ba pare wax salaatul fatiha benn yoon sunu borom dana ko jéggal ay bàkkaaram donte bàkkaar yi dafa toll ni géej salaatul fatiha wecc na juróom benn téeméeri beneen salaatu bu dul moom kon na salaatu yi noonu la ñu ëppantee. waaw darajaat lay am ay.